mbokk yi vidéo Nabou Leye bii moom laa bëgg ngeen xool ko bu baax te jàngat vidéo bi ndaxte su ngeen gisee vidéo bi ci deewu Aziz Dabala bi ak nii mu taxawe mu mel ni nit deewul ak ni muy baagante yaramam sax yëgu ko ak bu ngeen ko déggee muy wax ni mu demee ak Aziz ne Aziz moo ko formé jàngal ko li nga xamante ni moom lay def nga xam ne léppam nee na Aziz Dabala la. Nabou Leye maa ngi lay gërëm sa sorti barki démb am na doole àddina gépp a ngi koy wax dama Aziz Dabala Nabou Leye la ko defal ma ne ko jarta laaj Nabou Leye ak Aziz Dabala jarta laaj chaque jour nga taxaw wax ci télé yi ne maay sa papa Nabou Leye samay mbokk gërëm la képp ku bëgg Aziz Dabala gërëm la parce que tamit war fakala macha allah da ngaa xew doom da ngaa xew Nabou Leye macha allah borom en plus ngay joué tudd fa sukay di toj di def buzz kan la nga ne Aziz Dabala yaa baax yaa gore Nabou Leye yàlla na la yàlla fay. li may wax chaque jour rek may nuyuwaale sama papa Aziz Dabala alliance Kërz. ndax chaque jour damay wax ne Nabou Leye fu mu toll ci aar rek yàlla ak moom la ndax moo ma jàngal aar. moo ma teg ci yoon. Aziz waa Aziz Dabala. léegi ñu amoon benn casting boo xamante ne dafa waroon am danse. série bi ñu woo ko mu woo ma ci ku baax la. ku ñàkk ki ñaan la. barki Serigne Saliou Mbacké. man du ma ne nit gis naa yàllaa ngi ni te gisuma ko. man je suis pas comme ça. moo tax ñu naan dama réew wala dama ñàkk kersa. man dama direct. lu am la ma koy wax. nit ku nekk li ma la xamal laa lay waxal. du ma sosal doomu aadama. du ma yàq doomu aadama. ku baax la ku ñàkk ki ñaan la. te ñu ngi bokk di liggéey. te li ma gën a neex ci moom mooy dafa may jox sama papa. ak ni mu mel digganteem ak moom xarit gi nga xamante ni moo dox digganteem ak moom waa nee na papaam la aussi nga xam ne Aziz daal mooy léppam ñu ne Aziz Dabala dee mu ñëw taxaw sàppur taxaw yaa ngi dégg ak nii mu taxawe yaramam yëgu ko laa lay waxal ni xel dina ci teey ci tuumal gi nga xam ne wax nañ ne bokk na ci mbir mi duñu wax nekk 100% ne bokk na ci mbir mi comme yoon mu ngi def liggéeyam duñu wax 100% ne bokk na ci mbir mi fii ak yoon di joxe résultat bi nga xam ne moo xew waaye seen xel war naa tey ci vidéo bi war naa tey ci vidéo bi ndax ñi nga xam ne sax maanaam amuñ Aziz Dabala wala yu mel noonu bu ñu xoolee sax bu ñu fekkee lii sax am na beneen melo boo xamante ni ñoom war nañ kaa mel budul bii mu taxawee nga xam ne yëgul ne nit dee na yaramam yëgul loolu moo tax tuumaal gi ñu koy tuumaal doy na waar daal kon dama bëgg bu baax ngeen xool vidéo bi bu baax a baax ngeen jàngat ko